mu ne man de segam xasida laa leen yëngu te yàlla dogal na ma jege kër Sëñ Abdou Khadir kon naay xëy di dem di yëkkati ji foofa muy xëy dem di yëkkati kër Sëñ Abdou Khadir fekk boobu nag daaj bi ñuy wax daaju mu sàmm moom la daan jàng Saalum ci ay avocat waaye bi mu ñëwee am na yéene sellal xasida gi ak jàng ko ni mu ko bëgg a jàngee te amul ay avocat mu dégg sëñ Moustapha Diop ci barabu sëñ Fall di wax aw waxinam neex ko mu jël waxin woowu di ko jàng bu dikkee kër Sëñ Abdou Khadir di ko jàng bu mujj bu xëyatee am ngànti ñëwut Sëñ Abdou Khadir nag xanaa mu diraame day ñëwut ñu dem woy na ko kay ewu Sëñ Abdou Khadir kay ewu Sëñ Abdou Khadir mu dikkee mu mujj gi ñëmatut a jëlal ba Sëñ Abdou Khadir fu mu mos a dem ci ngan moom lay àndal muy jàngi eeru sëñ Moustapha Diop bii ñu miin ci barabu sëñ Fallou ba benn bis comme waxtu wi dafa xar rek mu dem Kaolack kër ma Yaasin Seck njàngin wi nga xam ne moom tey ñëpp moom lañ ko xamee nee na mu dem rek daanaka suñu borom dikkal ko air bi mu daal di koy jàng Sëñ Abdou Khadir daal di koy dégg ndax xanaa suñu Dramé day ñëwut ñu ne ko mooy jàng noonu de ñu ne mun a ak saa bàyyi ba mu nopp mu daal di koy woo na ko yaa doon jàng mu ne ko waaw mu ne ko kon mën nga lii mu ne ko waaw nee na mu am lu mu ko jox am lu mu ko wax nee na loolu du waxee rajo mu ñibbisi waa Touba jël eeru si Moustapha Diop ba tey woy ca déwén sa Sëñ Abdou Khadir wàcc toog xalifa mu ne nag air bi ma doon jàng ko Sëñ Abdou Khadir ko moom mu daal di koy jëlal njëkk koo jàng rub naa sa kóoru li si mujj nag boole da ko lenn lu muy mën a jàng loolu lay jàng te waxi ni mu doon waxee Sëñ Tuubaa dimbale na ko ci dimbale goo xam ne bëri na daaj yoo xam ne am na xasida yoo koy daaj mu xaw laa jaxasoo waaye moom waxinam bii muy waxoon xasida gu mën a nekk ci kanam mën na ko jàng ndax daan na wax na day tari de doonu lu ma man waaye xasida gu ma mës a gis tey mën naa ko jàng ci micro loolu moom yàlla defal na ko te nee tamit lu Sëñ Tuubaa bindut la waxut waaye lu mu gis mën na ko jàng xasida gu ñaan boo kii jàng moom mën na ko jàng njàng wa tamit barabu ku tedd ki la daan jàng bu xëyee fa lay xëy ba midi mu wàcc dem këram bu ngoonee mu dem ko soxna Astu Gaawaan bu timisee mu dem ko Sëñ Abdou Khadir bitig bi mu yoroon daan ko jaay yàggut comme ni ngeen ko waxee ci éléments yi bu mu mosaan di jàng yor jukki bi di jàng nee na bu séenee kuy ñëw danaan yàlla bu mu egsi ndax bañ a dox xasida gi wala bu egsee mu ne ko am nga nangam la muy jënd tuuti danaan ko déedéet ngir bañ a dox xasida gi nee na benn bis nag mu jàngal soxna Astu Gaawaan ba ci yàgg mu ne ko Dramé nag day kenn ku nekk kala saf waaye man nag yaa ma saf dama la nga jàngi xasida yi nee na ma ne ah soxna Astu Gaawaan de kon am na lu ma wax nee na ma dem ci bitig ba lu ma jaay lekk lu ma jaay bitig ba jeex ma wéy nag di jàng xasida yi ba bis bi mu fi jógee wuy ju suñu borom xasida yi mooy ab liggéeyam ci la soxat ak njabootam te ku ko mos a woo du ne mag nga du ne xesa nee daal ki koy woo na ko woo ci xasida yi te bëgg xasida yi te li mu bëgg mooy bu dikkee bu tàmbalee ñu dégloo ko xaalis ak lépp amaana sax mu soxla ko waaye ittilu ko ndax ni ngeen ko waxee ci jàll bu mosaan di taxaw di jàng sax day bañ di jàkkaarloog mbooloo mi da leen di wan ginnaaw téye xasida yi ñaari loxo ndax danaa man fu may jàngee maa ngi gëm na Sëñ Tuubaa ngi teew kon bëgguma lenn lu ma yàqal ku koy jox addiyee da nga koy ñëw doo ko ci poos mbaa nga teg ko ci suuf mu noppee jël ko waaye boo ko jëlee bëgg jox dala koy wi tax jàll te loola fonk gum fonkoon xasida yi nit daan na ñëw ganase ko yor ay xasida di waxu kimante waaye bu dikkee Sëñ Modou Dramé day yarwaat ndax dañuy waxtaan ba ci yàgg indi café gi di xelli mu bëgg a jël xasida gi teg ko ci suuf day wadd dina bëreet kar ko na ko déet andi ma teel la lii jëmm ji loo xam ne kenn waru ko teg ci suuf na xasida yépp foo xam ne bu fa soow tuuroo doo ko mën a mar waroo ko faa teg te bu mosaan di xëy bi yoo mën a 4 heures lay jóg xasida yi ci lay nekk ba 10 heures 11 heures bu mosaan di jàng li muy jàng lim la boo xam ne mënu ko woon téye ci loxo boo dikkee da ngay jàpp na koy jaay téere la koy jàll ci wetam di lemmi di teg wet gi rek te fu mosaan toog danaa woo njaboot gi di leen xetal ci xasida yi xam nañ nag xasida yi moo fi nekk ak sëñ bi sëñ Modou tàmbali waaw moom lan moo ëpp ci lim daa dénkaane ngir ñu mën koo fàttali ko yóbbaale ko def mu doon ak yóbbal waaw lim daan dénkaale bu dee ci njaboot gi ak mbokki jullit yi nga xam ne ñëpp bëgg nañ lu baax mooy gannaaw boo fonkee sa ñaari waay jur fonk sëriñ bi nga xam ne moo la boole ci Sëñ Tuubaa nga fonk ndigalu suñu borom yi na nga fonk xasida yi fonk alxuraan wekk say ñaari waay jur te nee na xasida nee na murit bu xëy bajant so bu yoo jàngoo xasida bi yow nga tiir sa bopp nee na boo munta xëy loo tabja nee na nga jàng jël sama waay bu mu xaddimaat boo ci mënta dolli te ne moom loolu na nga ko jàng nga xam ne ñun ñi ak njabootam man mi bi ma jógee ci daara ji yàlla dogal na daara Sëñ Saliou laa nekkoon waaye bi ma ñëwee bëgg a dikk soow gi di kii dana ma ñëwal Tuubaa ma ñëw mu ne dama liggéey ci xasida yi njabootam lépp xasida lay wecceeku
ndax nee na boo nekkee ci xasida yi da nga jàng te bu yàggee dana la ci xirtal bañu sax ku dem ci leneen waaye bëgg gi mu bëggoon xasida yi moo taxoon fas na yéene képp kuy njabootam xasida ngay jàng. jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Modou xam naa ni nga ko waxee jotaay bi la waaye moom daanaka ay jotaay la yelloo. waaw kon maanaam nan nga gisee tey fàttali gu ñu koy fàttaliku ak jagle gi nga wàccuwaay ñu ko jox ci bis bi noo ko gisee bu ko defee nag sëñ Modou Dramé. waaw bu ñëwee fàttali ñu aslëf ci ab daajam. waaw fàttagulee moom sant nañ ci bu baax. di ci bëgg ndax jëf la joo xam ne ku ko def yoonu murid yépp nga ko defal. te lii yombul. di liggéey ci lu baax ba xëy génn àdduna ñu la di fàttali. ñi nga xam ne ñoo fi teew di ko dégg kon danañ xam ne nekk ci lu baax lekk am sëriñ. te lii gannaaw yàlla ci yow la sababoo kon yow mi nga xam ne yaa ko taxaw ak si Aliou Thioune mi nga xam ne ñoo yor rajo bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ak képp koo xam ne ci lu mel nii lay liggéey mu di ko defal ahlu xasida yi ahlu alxuraan yi ndax lii moom mooy képp koo xam ne yaa ngi ci la war ku ci nekku tamit nga xam ne loolu la yàlla dogal waaye lii mooy li nga xam ne moom la daan digle. jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Modou sant nañu baax a baax. sant nañu baax xam naa dañuy sëñ Modou Dramé na ñëw rek fàttali ñu tuuti ci daajam moom rakkam la rakk sëñ Modou Touba mii la. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim hamdi wa shukri man kulli bi sara lahu ridan duna sutin inda sansara hamdi wa shukri man kulli bi sara lahu ridan duna sutin inda sansara lahu sanayi wa diwani bila zaqadin musqadani min bani daymana ansara lillahi kulla da aban muramatin من هالدانا في جم من سارا هنا الذين هلا سترق القشد سيارة فارخ دار نوسارا هنا الذين هلا سترق القشد سيارة فارخ دار نوسارا jërëjëf ñu ngi sant baax sëñ Modou Dramé moom it rakk la ci sëñ Modou Touba Dramé di ñaan sunu borom gën leen a sàmm te gën leen dëgëral te àggale seen yéene waajur ci seen jëmm yi te dëppale ko ngërëmal sëñ bi kon sëñ Xaadim Mbow su ko defee kon nga jëlee foofa rek bu ñu jàndalee nag ñu jox kàddu yi kilifa yi kon su ko defee Serigne Cheikh Mbacke Thian mooy war a wax ci turu partenaires yi waxaale ci turu Café Touba Bagdad su noppee sëñ Mor moom booyee liste présentation bi ñuy war a jël kàddu sëñ Xaadim Mbow bismillah. لديك يا سكور خير قلبي وسل يا سهيد بالسلام على الذي تمداه أقلامي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وخذ إلى الماء بحق ساريات خير بسارات تدوم ناميات وسل يا حق بحق توري على الذي قد جاء بالمستور سيدنا محمد وسلم
واقسم قلمي وجسدي وكلكلي من كل ما لم تردو لي وعيالي سلما وسل يا وكيل بالسلام على الذي تبدي له أقلامي رسالة وكونه فوق جميع خلق المصور الذي له الجموع سيدنا محمد والآل وسبي في الحال والمال بحرمة النجم وحق الخمر يا خائدا إليه خير سمري وليهب بحق وجهك الكريم بي لديك فشلا ليس تريم وسل يا خوي يا متين على الذي معت به فتون بلا رجوع لجنابي أبدا سيدنا الذي به منك بدا ذكر حكيم خطه إلينا وإنه مكرم لدينا سفيهنا محمد وسلمي بلال والسهم وأكرم قلمي وللنبي بسورة الرحمن أرسل سلاميك مع الأمان وسل يا ولي يا حميد على الذي قاد له تحميد وذاك أفضل الورى محمد وقل له من خدمتي ما يحمد في آله وصحبه وسلم وزد ما يسر من قلمي في آله وصحبه وسلم وزد ما يسر من قلمي jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf وحرمة القرآن وفي الجدال آمين يا ربي بحرمة الجدال Mor jox ko micro bi mu wax ay bayt وحرمة القرآن وفي الجدال Mor jox ko micro boobu وليهب من التي أعطيت ما احتفت لي يا واديا أرضيت وتفني مع بسم الله. زيد في جواك من درر وكان هواي في هواك آمين يا مبدئ يا مهيد يا من به منه له نعود يا من له كتابتي توجهت وخدمتي لديك قبل نوهت جامع يا خني أنت المغني ثلي بتسليم على المستغني بك بآله وصحبه الكرام وخذ له بالنظم دا خير مرام وبتكاثر وحق نصري ثلي على من جدت لي بالنصر به بغير آفة ولا قدر وثل من عليه مجري الخدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرضى عبد ثاني يا من له مفاعل من الدرر وقد كفيتني أداء والقدر ثلي بتسليم بحق الأمة يا من كفانيها ولا الأمة على النبي محمد والآل وصحبه في الهال والمآل يا معطي النور بلا أفول ثلي بتسليم بحق الفيل على النبي والرسول أحمد والآل وصحبه وهم ريامد بحق ما أنزلت في قريظ من سورة صلي على القريظ سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل سلم وليهب في كل شيء نفع ما هداك والتهب لرفع
يا ربنا بسورة الماعون وجه لخيري درر الملعون يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجور كثير يا ربنا وجه لخير الكافر بلا مضرة بحق الكافر وارث يا بديع أنت الباخي لك الأراضي ثمك تباخي ثلي بدلي من على سيدنا محمد حبيبنا مرسلنا وآله وصحبه وتنور تنظم للخيرات من خير ذروق وتعل به تنظمك الخيرات جميعها يا مبخي الميرات بسورة النصر وتبت كفاء أفئدة الحساد والأكفاء إلى سواه نحوي وبالإخلاص جد لي إلى الجنة بالإخلاص رشيد يا صبور صل بسلام على الذي فاه بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة النادل أدايا من خلق وأكتم صلاة عليه بالسلام في أهله وصحبه الباقي السلام بكل حرف من تيه الحروف بشارة ينمو بها معروف آمين رافقني لله جند الله وقت مجاهدة كل الله أكرمني الله بأهل البدر في البر والبحر ويحمي جدري لخير ذاتي يذوق الله أقدار لا إله إلا الله إلا يباه درجة الله وأجر عبده رسول الله رام رسول الله من إلهي كوني قديم وعبد الله ليبانا أن المنتخى وسيلتي صلى عليه واهب الوسيلة يجدني عند ملك مقتدر كل ولي كل تقي كل فهيد للجنان يبتدر لبلسد من أسد خبلتا خساه إدي كما لها بجلتا المرتدل أثقل مثقل أتقى يا من بجاهه فتقترقى رب السماء والأرض رب العرش لك سرت جرج ومرسي بارك برم توبا الله إنا ولي الله بارك برم توبا السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp kenn ku ne ci turam ak santam di siyaare ñëpp tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Sidi Moxtaar di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér ñuy tënk kàddu yi bu baax a baax di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di wax ne naruñu woon a jël kàddu sax waaye xam naa sëñ Xaadim li tax mu insisté ci mooy sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moo jiite kuréel gi sëñ Xabbaan Mbàkke ibnu Cheikh Amadou Fadel dafa bëggoon a ñëw yàlla dogal mu am ngànt bi may ñëw nag mu ne ma soo demee nag ma teewal xam naa loolu tax suñu Xaadim doon xëccoo ci ñu wax waaye te dañ ko bëggoon a bàyyi suñu Cheikh Touré rek waaye nag liñ naan domp ci sot la bokk ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax ci mubaarak lipti daay may moom na leen te xale yi nga xam ne defal nañu ko ci émission bi ndax am nañ kóolute ci ne émission bi sëñ bi lu mu nangu la te lu mu gërëm la ndax li ko waral mooy jàngat bi ñu def mooy bi ñu koy tàmbali ñu ngi ko tàmbali ci màggaluk sëñ Mouhamadou Lamine Baara lañ def démb ci suba sañu tàmbali émission bi ñu war koo jeexal tey gannaaw suba di màggalu suñu Abdou Lahad kon daa mel ne diggante ñaari màggal yooyu ci lañ doxal émission bi te ñoom ñaar al amin lañ ndax kii Serigne Touba moo ko tuddee Mouhamadul Amin kii Serigne Touba ne am naa ci moom yaakaar te defe naa ku ñu am ci moom yaakaar mooy al amin kon diggante ñaari al amin yi nga xam ne ci la émission bi daw war nañoo am xel mu dal ci ne lu Serigne Touba nangu la te lu mu gërëm la bu ko defee maanaam li nga xamante ne moom laay dimbalee Serigne Cheikh Touré ci li nga xam ne doon na ko ak Serigne Mbacke Sourang mii nga xam ne li ñu fi wax moom daa mel ne tey jii xam naa gars yi bu ñu demee dana am lu ñu yóbbaale li ma leen ci yëmbalee mooy Taysiir dafa nekk xasida goo xam ne dafa yéeme ndax dafa am ñetti kaaraange waaye man ñeent laay wax yoo xamante ne bii sëñ bi da koo fàggu kaaraange yooyu nag képp koo xam ne yaa ngi jàng Taysiir tam wér ci yow kaaraange yooyu yaa ngi ci biir muy sëriñ bi mu nekkee ci géej gi biñ ko bindee ne ko Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel ak Cheikh Mouhamadul Amin dañoo am tawat ju leen daboon sëñ bi dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Fadel mi ngi ci loxo yàlla tawat ju lu mën na ko def Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi ci loxo yàlla tawat ju lu mën na ko def Cheikh Mouhamadul Fadel mi ngi ci loxo yonent bi tawat ju lu mën na ko def Cheikh Mouhamadul Amin mi ngi ci loxoy alxuraan waaye nag Cheikh Mouhamadul Basir dañu ko fàtte ndax booba mi ngi fii te ci njabootu sëñ bi la bokk waaye moom sëñ bee ko téyel boppam kon muy ñeenti kaaraange ñeenti yooyu nag dafa daje ci Taysiir muy yàlla yonent bi ak alxuraan ak Serigne Touba kon ñeenti kaaraange yooyu képp koo xam ne yaa ngi durus Taysiir tam dëggu ci yow yaa ngi ci ñeenti kaaraange yooyu kon ñi jàng Taysiir nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax mu mel ne Serigne Xaadim daa waxoon ne nag nañ maanaam wax ci wàllu doxinu ahlu Taysiir ndax dafa am solo lool te émission bi tàmbalee ba léegi waxaguñ ci te ginnaaw dafa am mbokk yu ñu ko àndal di liggéey ñuy joxe seeni ñàq war nañoo xam li ñuy liggéey lu mu doon
mu mel ne sëñ Cheikh Touré wax na ko léegi Ahlu Taysiir dookul kuréelu goo xamante ni kuréelu caaxaan la ndax defe naa bi ñu ko tàmbalee léegi ci ñaari at ak juróom-ñaari weer wala juróom-benn weer ci lay toll waaye amal nañ fi ay liggéey yu am solo yoo xamante ne bii seenu mànkoo ak seenu dëgër ak jàppandi gu xasida gi jàppandi mbir moo tax ñu man loolu muy daje nañ fi ñaari yoon siyaar yi Cheikh Sidi Mokhtar lañ amako su néew ci àddiya ñu jox ko waaye dinañ faral di def maanaam bu dee ñi féete Touba nga xam ne kuréel gi am na ci lu mat juróom-ñetti section ndax fii Dakar fii am na fi sëñ Xaadim Fay mii moo ko jiite ànd ko sëñ Mamadou Diop ak ñim nekkal fii bu dee Touba sëñ Cheikh Touré mii ci taawal ji moo ñu jiite ànd koog sëñ Modou Silla Gueye Baye Fall bu dee Argentine sëñ Alaaji Seck nga xam ne moom ñoo ëpp Pastef ci kuréel gi moom ndax moom waa Pastef yi yaa tudd ndax ñaare bu ñu joxew sas ñoom ñooy gën a gaaw lool te gën a far lool xam naa li ñu nekk taalibe ñenn moo tax ñu farlu ci kuréel gi bu dee nga dem ba ngaay am na fa sëñ Xaadim Njuur bu ngaay ànd koog ñam fa nekkal ay soxna mati ñoom ñoo féete foofa boo demee ba Louga sëñ Xaadim Taysiir nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Pastef ak organisation moo fa nekk ànd koog sëñ Mamadou Diop Taysiir ak ñam fa nekkal boo demee ba Jurbel nga fekk fa sëñ Ilimaan Ñang sëñ Aliou ay Géey Mbay mii nga xam ne mi ngi fii ci kii bi ñoom ñoo nekk foofa di ko fa doxal bu dee da ngaa dem ba Espagne da nga fay fekk ñu wax sëñ Ahmadou Mbàkke moo ñu fa nekkal boo demee ba Maroc am na sëñ Xaadim Guèye ak sëñ Xaadim Diop ak ñam ko àndal ñoo ñu nekkal foofu mu mel ne kon kuréel gi defe naa bëri na fu mu nekk ci dëkk bi ñoo xamante ne bii te ba mu sosoog léegi ñaari at la ak juróom benn weer te defe naa ñi ko sos kenn ñi ci xamante bëriwuñu lu dul ci internet bi lañ gisante ba sos kuréel yi kon daa mel ne Sëriñ Tuubaa moo namoo ne kuréel gi dana juddu ndax Sëriñ Cheikh Touré bayit bi mu wax doy na sëkk ci tegtal ci ne Sëriñ Tuubaa namoon na kuréel Ahlu Taysiir am waaye tamit bu amee ba noppi nag sëñ bi lu mu jëmbat ña ko yor ñoo am Pastef doxal ko kon ginnaaw mbooloo mi takku nañ takk goo xam ne am nañ Pastef doxal ko day yell bu ñu fi teewee ñu sant bu baax. ñu ngi noonu ñoom ñoo koy jox ñoom sëriñ Abdoulahad Kebe jiite ko waa Ahlu Taysiir ñoo koy joxe noonu sëriñ Jiili ak sëriñ Ibrahima Gueye su ko defee kon dañuy jàlle ci sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi di leen siyaar di leen baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom jéggal te képp ku mu jéggal nga mag jéggal ñu ñaan ko mu jéggal suñu bakkar yépp nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital kilifa ak jataay bi di Cheikh Abdou Khadir Jili moom sëñ Sidi Muxtaar ñu ngi koy siyaar ak ñi ma àndal ñépp di nuyu baax sëñ Abdul Xabiir moom it di ko siyaar waaye di ñëw nag ay kàddu yu gàtt lay doon rek yoo xam ni dafay jëm ci wàllu sant ci liggéey bu tedd bi nga xam ni liggéey bu am solo la mu jëm ci wàllu xasida yi ndax xasida yi moom dafa nekk loo xam ni jëfi Sëñ Tuubaa la te jëf jun nangu la jëf jun nangu nag am na mënees naa xam fi muy tàmbalee waaye kenn mënut a xam fi muy yem ndax moo wax ni jihaadiyan qada wa rabbi qabila wa huwa ka sa'yi kulli haadin arsala la ma doon def jeex na yàlla nangu na lépp sama jënn jëf ju ci nekk nag wóot na jëf yonant wax na it ni man xafisa baytan min abyaati lati madaxtu biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama daxal jannata bi geyri xisaab mu ni képp ku mokkal wenn bayit bu bokk ci bayit yi ma tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nga dem àjjana te yàlla du sees dara yowmal xiyaam sëñ ma jow paxa ni ko walaw kaana kaafiran mun ko yaa mahmudu la takun xasuuda inna allaha laysa bi xasuudin ni ko bul iñaan settewuma man laa istixraar ci bayaan ku mu mën a doon kon nag bu fekkente ne liggéey boobu moo indi lii tey kon ñu ngi sant bu baax sëñ Aliou Thioune bi nga xam ni daanaka ku ne xam na ko liggéeyam nga xam ni sëñ Tuubaa rek moo ko yitteel ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko gën a ñaanal bu baax a baax yàlla dafa ko tawféex ndax li mu yéene ci liggéey sëñ Tuubaa defe naa bu ñaanee yàlla def loola njariñ li du yem fii rek kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaye di sant bu baax Serigne Jili Abdou Khadir Samb ak Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne nag émission bi ci seen loxo la nekk ñu koy doxal nu rafet defe naa sëñ Jili bokk na ni émission ma seera loolu def toog nañ réunion yi ma wax ko damay wax ni yàlla bindul kenn mu mën a dajal lu baax lépp def ko da ngay def lii kii def lii kii def lii li am solo rek mooy kenn ku nekk la nga nekk te muy lu baax fexeel mu jag rek su ko defee sa morom nekkaat ci lu baax mu jag lu baax daj kapp àdduna waaye bu fekkente ni ku ne ci lu baax kenn du nii keneen kenn du nii dara du sotti kon ñoom dañ koo doxal bu rafet
di ci sonn man xam naa li ñu ciy daj ndax émission bi damay wax ba tàyyi dama koo jekkoo ndax ñoom xasaay bu ñu jël suñ koy tëj man dama cay bokk te gis naa li mu leen jaral ak yitte ji mu leen jox kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay ak seen liggéey bu rafet ba tey émission bi àgg fii di wax na kàddu gi may joxe moom dama koy joxe ci kàddu borom xam-xam mi nekk ci rajo bi yépp ak waa commercial dala ko ci soxna maam Asta Mbàkke mi nga xam ne doomi sëñ Xaadim mu sëñ Modou Awa Balla ñu ngi koy siyaar bu baax a baax kon ñu ngi leen sant bu baax ci leen def lii day wane ni ñoom du nu root rek yóbbu seen baag maanaam dañuy root bàyyi fa baag bi ku bëgg root loolu mooy lii ndax lu baax moom loolu li ma wax rek mooy loolu képp ku faatu bàyyi nga mébét amul kenn ku faatu ci àdduna te bàyyiwul lu mébét defu ko yonent bi bàyyi na mébét yu bari yeggut Sëriñ Tuubaa nee na mébétam yooyu yu bari màkk yeggale sëriñ bi ku ne xam ne bi mu fi jóge bàyyi na mébét misaal may jox mooy jumaa yi Tuubaa rek te bokk na ci mébétam te ku ne xam na ni gannaawam lañ ko def kon moo tax ñu ngi leen sant bu baax ci liggéey bu rafet bii waaye damay tënk tuuti rek ndax ñu ngi sant borom xam-xam yi nga xam ñoo nekk ci plateau bi sëriñ Mbàkke xam-xam bu am solo bi nga xam wax nag ak sëriñ Cheikh Touré muy lu am solo muy loo xam ni xam naa ñu doon wax naa murid yi jàngu ni moom léegi loolu jeex na léegi xasida gi dafa am bayit yu ma ci bëgg a génn tuuti rek ndax sëriñ bi dañ cee garanti maanaam garanti bi mu nu garanti nag loolu laa bëgg a leeral ci xasida gi dafa wax ni wahab li kulli man taalaqa biya saadatan daaimatan ya rabbiya loolu garanti la saadatan daaimatan mooy saadatan la shaqawata baadaha dañu yàlla mayal képp ku aju ci man ñi nga xam ne aju na ci man ñépp andi na kullu andi na man kullu sëñ Adama Gueye mi jëkk a jébbalu ak kii nara mujjee jébbalu ba ko rek àddina yi tukk ci kullu jooju mu ngi ci nee na mboolem ñi nga xam ñoo jébbalu ci man kullu man taalaqa biya ñooñu laa yàlla defal leen texe gu sax dàkk kooku foofu lañ Sëñ Tuubaa garanté kon xasida gi sëñ bi dañ cee garanté loolu mooy saadatan la shaqawata baadaha muy benn ñaareel bi koo xam ni maanaam bu lu baax ñëwee dala naa jëlal ba desal ma door a jël foofu la Sëñ Tuubaa nekk ak ñun la jëkk ñaanal boppam kooku loolu rek mooy wane ni kon war na noo jaral lu nekk sëriñ bi ñun la jëkk ñaanal boppam moom ñun la jëkk ñaanal ay waajuram dañi sama taalibe yi aju ci man dafa leen texe gu sax dakk mu mel dañ ko ne Mbàkke yow nag mu ni wali yëhëb magfiratan lam yusbiqi li mitliha wali kun bi abiqi man nag yàlla defal ma njëggal goo xam ne mosoo ko defal keneen mustaam wali kun bi abiqi yi tënk na ci ni ko yàlla may alxuraan bi abiqi boobu da ciy jublu alxuraan boo jëlee abiqi téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent juróom benn fukki yi moom ngay génn mu nekk xisbi alxuraan yi juróom benn fukki yi ñoom ci alxuraan soo génnee juróom benn fukki yi day des téeméer fukk ak ñeent muy saar alxuraan yi kon loolu lay wax ne yàlla nekkal na ma ci alxuraan maay borom isib alxuraan yi maay borom saari alxuraan yi waaye ba mu noppee mu daal di ñëw ci waajuram wax fir li waalidayya yàlla jéggal la soxna jaar ak Mamadou Sëli waaye ba mu ne gees ni séendu ne ne ah yéen kat génn woon naa ne waaye du lii moom du leen rëcc dama leen ci dugalaat kenn xamul kenn mës a gis su mel noonu moom fam nu teg dafa rëy lool daal di wax fi li jamia man bi taallaqo bi fadlin yaa samia gis nga man ja dikkaan na jamia ja dikkaan na kullu la waxoon waaye fii jamia mboolem ñi aju ci man jéggal leen yow yàlla Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee woon nag Sëriñ Tuubaa bu nee wahab joo gis wahaba la ijal joo gis jaala la nee na may ma joo gis yàlla may na ko ba noppi la kon garanti nañu ci texe muy benn ñaanal dooro ñaanal boppam dooro ñaanal ay waajuram fa ay waajuram nekk fa leen Sëñ Tuubaa dugal kon ñun ñii nga xam ne ñoo topp Sëñ Tuubaa nanuy xëy ngir moom nanuy jànq ngir moom nanuy reñaan ngir moom nanuy tëdd ngir moom nanuy jóg ngir moom nanuy nelaw ngir moom nanuy yàndoor ngir ñoom nanuy gént ngir moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Alioune Thioune Tall yàlla na ko yàlla sàmm ndax Lamfal télévision ku ne xam na ni dafa bokk ci li yàlla subhanahu wa taala waxoon ni wa laqad wasalna lahumul qawla mooy tasaare waxi Sëriñ Tuuba ak liggéeyam. sëñ Sidi Moxtaar Cheikhul Khadim
di ko teg ci loxoy doom ju tedd ji ñun ndal xel lañ ko wooye ndal xel waaye jotaay bi yëpp daam lu sama xel dem li ñu fax yëpp mooy Sëñ Tuubaa li ñu defal rek ngay dégg li ma defal rek waaye ñun lu ñu ko defal li ñu fi toog yëpp li ñu defal rek garanti nañu def nañu nangam def nañu nangam ñëpp bëgg waaye moom kenn yéenewu ko dara sëñ Sidi Matar fii la taxaw joxe ndigalam lii 1140 francs bëggoon naa xam ñun ñi toog fii tey kan mooy def weer bu nekk mu joxe ko sama bopp la jege nag sama bopp la jege ndax li ñu wax fii yëpp tey ni Sëñ Tuubaa mënoon defal ci yéene wuñ ko dara sëñ Sidi Matar xool nu gis li ñu nekk mu ne bàyyi leen tere yi ma di ko teg télé bi bu bis bu ne jaamu leen yàlla tey bàyyi tere yi loolu mooy gis na ne ñoo ngi tere yi ma bëggoon nag ni ñuy gisee ñu wëlbatiku au lieu que naan Sëñ Tuubaa li mu defal Sëñ Xaadim li mu wax fii ak li ñu fi wax fii yëpp tubaarkàlla waaye nañu xool suñu bopp tàmbalee ci man bu subaa dinaa bàyyi lu wax dëgg jox ko addi Sëñ Tuubaa danaa bàyyi jëw jox ko addi Sëñ Tuubaa weer wu nekk na dagg nangam ngir kàddu Sëñ Sidi Matar ca lu mu wax moo ci man bëgg ñoo dimbali képp waaye ñun foo ñu fekk li ma Sëñ Tuubaa defal ngay dégg waaye kenn du xar si tànk bay def dara te loo ko defal moom soxlawu ko waaye ñu nekk ñu ay gor tuuti sama bopp laay wax de sama bopp laay waxal fi ñu toll nii waaw sama bopp képp laay waxal sëñ Saal doon wax naan bu ngeen bëggee ma yàgg fii da ngeen bàyyi tere yi kii fi nekk de nelawul lekkul naanul de te Sidi Matar mii lekkul naanul de te lu yëngu moo ko yëngal nag ndax mooy Sëñ Tuubaa ma bëggoon bu ñu fi jógee ñun ñi fi nekk ñu changé gisin bi li ma Sëñ Tuubaa defal su ma Sëñ Tuubaa defal guddeeg bëccëg nañ dox ci ndigal Sëñ Sidi Matar yi mu wax nii ba xaalis du manqué wala liggéey bi taxaw loolu mooy fay delloo naar bi xoromam ku nekk na ni weer wu nekk ni gëm ki ni Sëñ Tuubaa li nga yor Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mi ngi la ko defal ku ci nekk ci ñun Sëñ Tuubaa mi ngi li mu war a yow mi ngi ko def ndaxte murit bu nekk jullit bu nekk bu jullee ba nëpp wala saa yu toll mi ngi naan Sëñ Tuubaa même Sëñ Tuubaa même Sëñ Tuubaa même kon lu la yàlla jox rek ci barke Sëñ Tuubaa la ko joxe kon Sëñ Tuubaa li war la yow mi ngi ko def am déet murit bu ñaanee ba noppi lu muy wax barke Sëñ Tuubaa lay wax tifli ci kanam kon nag bu ko yàlla dimbalee ci la mu ñaan Sëñ Tuubaa ko jox kon Sëñ Tuubaa li mu wax ak ñun mi ngi koy def kon ñu ñoo ci des loolay wax ji waaw loolay wax ji de waaw ndax nekkal fi Sëñ Tuubaa yombul de ca daa metti waaw ñun ñi ñëpp ñu ngi ci kaaraange waaw kon nag lii baax na ndax dañoo bëgg Sëñ Sidi Matar yàgg fi ca wér ndax mooy suñu daal xel de mooy Seexul Xadim bu wér waaw maa ngi siyaare bu baax a baax maanaam damaa xaw a li fi jaar yëpp garantie yeeg li sim bi defal yëpp te defaluñ ko dara ma bëggoon ñu yéene ko dara rek. xam naa waaw bisimilah sëñ Jili bisimilah. baax na ñu déglu sëñ Jili. Abdoulaye ba mu bëggee wax mu jafe ko lool moo ko xool boobu mu wër lépp ci wetam mu ne lu ma bëgg a defal Sëñ Tuubaa nekk Sëñ Tuubaa moom man uma dara kon nag ñu ko jox Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Tuubaa la jox nañ ko
jërëjëf. ma bëgg nag képp koo xamee ni yaa ngi dox fii ci Sénégal ci société nga ñëw di def publicité fii ci télévision. jërëjëf. dee leen dundal télévision murid yi dee leen dundal télévision murid yi moom la ñu. jërëjëf mboolem ñi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi di ci jiital Serigne Djily moom Serigne Cheikh Sidine Mokhtar waaye ñin ko àndaloon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ko tàmbalee ci Serigne Mbacke Sourang Serigne Cheikh Touré Serigne Moustapha Diop ak ñëpp rek ñi nga xamante ni jël nañu kàddu wax fi waaye Serigne Aline Thion ñi ngi lay sant bu baax kàddu yi nga yëkkati dañuy wax rek ne dégg nañ ko bu baax incha allahu samaan wa taala loolu rek lañ ciy teg Serigne Khadim Ndiaye Kayar mooy tooyalaat nga xol yi bu baax a baax nga xam ne ku la dégg rek xam ni sëñ Touba moo nekk ci yow moo tax ñu doy loola def la suñu sëriñ waaye def la suñu référence kon ñi ngi lay ñaanal yàgg fi te wér kon kàddu yi fi ñu koy jeexale rek balaa ñuy jox sëriñ bi leen xamal ni kon incha allahu at mi ñu dëgmal ñi ngi jël xasida gu mag gi di xadaayxul fadail kon moom la ñuy def xasida at mi incha allah waaye lu ko jiitu nag day am ay xasida yoo xamante ni moom la ñuy doxale ci diggante balaa ñu ci egg benn rek lañ ciy tudd mooy wa wassayna lil insaana bi walidayhi husnan nga xam ni dafa jëm ci di ñaanal wayjur Sëriñ Tuuba dégg nga sëñ Xaadim bayt yooyu mu indi woon ci biir Taysiir nga xam ne ku fonk wayjur la suñu borom moo ko njëkk a fonk waaye njàngale mu rëy itam da ceene incha allah kon moom la ñuy tàmbale at mi waaye ni ma leen ko waxee rek xasida at mi moom mooy xadaayxul fadail kon xam naa ñu jox sëriñ bi di jégalu nag ci bi ñuy door ndax tàmmoon nañ saa bu daan door ñu ubbee ko alquranul karim waaye comme sëñ bi mi ngi jël loolu ñaan rek jàng nangami aaya ngir tàmbalee ko kook moom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إخوة الكرام أيها السيد وسادة نحييكم تحية الإسلام مصحوبة بأسنى تمنيات وتقديرات قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحييكم تحية الإسلام مصحوبة بأسنى تمنيات وتقديرات قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi gërëmaat sunu yaakaar si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di leen andil nuyoo boo xam ne tahiyatan allati in xadarat min sahadati sayqi Sidi al-Muxtaar xalifatul aam li taaifati al-muridiya naduhulah al-jalil an yukallilahu najaata wal fawz illa an yarisa allahu al arda wa man alayha bi jaahi jaddihi al abar seyxil xaddim nuyoo bu lislaam nuyoo bu jógee ci moom nga xam ne sahaadati sayqi la jëmee ci mboolem taalibe yépp mboolem jullit yi ngi ci biir Sénégal yépp waaye weesuwul nuyoob soññee rekk ak nuyoob kontaante ak nuyoob mbégte ndax murit lu muy def da caa war a am digal te bi lii dooree ba ni ngeen ko yeggalee ba ni ngeen di ñëwee waate fii di taxawal bis bi yàlla dafa dogal ngeen ñëw ci sëriñ bi ak ndigal lu fes lu rëy ak ab liggéey boo xam ne yàgg ngeen ko liggéey ba mu jox leen ci ndigal ba yabal ma fi yaakaar naa bi ngeen di ñëw Touba rek na fekkoon ma génn
waaye bi ma delluwaat naa Touba ci diggante bi ba gisante ak sëriñ bi may ñëw mu boole maag Alaaji Fall mi jëwriñu dëkk bi te di ko liggéeyal ak sëriñ Habib Diop mi nga xam ne sëtam la te nekkal ko fii ci kër gi ci asalem ak sëriñ Serif Aydara ak Mohamed ak ni mu ko tuddee ci délégation bi sëñ Baara ak sëñ Sam loolu day wane ni sëriñ bi jataay bu mu safoo la bu ko neex la ngir ku nekk ci waaru sëñ Tuubaa di liggéey saa su jaajëf ca desee war nañu am ku ñëw jóge ci sëriñ bi ni leen jërëjëf loolu mooy suñ tànk yi noonu nag la ko sëñ bi yemalee ci ñiy xewle xew-xew diine yépp lu mu ci mën di yëg te ñooñu jaar ko fan ko war a jaar def la ñu war a def saa su sëñ bi yégee lu mel noonu dana wut délégation bu fa dem ci yoon wi yépp nag ak fu mën a xewe rawatina seen liggéey bii ngeen xam ni man bi ma toogee ba tey li ma fi jàngat su ma demee danaa am lu ma mën a wax ndax ñi ma xam ñépp te xam ma bu baax nag te gëstuma bu baax man fu sëñ Tuubaa nekkul du ma fa dem beneen bi mooy awma génération kenn mënul wax ne telle génération mooy te génération sëñ Jiili xam naa ko muy fréquenté amul kon bu ngeen ma gisee fii xam leen ni fulla ak fayda moo ma fi indi ñi ngi liggéey tamit liggéeyu fulla ak fayda ba tax ñu dem ci sëriñ bi wax ko loolu mooy suñuy tànk yi tax ñu ñëw fi kon di nuyu sëñ Ibrahima Guèye mee nga xam bu li lépp amee tamit ci jokkoom la ak ñun ci jokkook sëriñ bi ci jokkook ñi ko war a yëg ñëpp ab liggéeyam nekk liggéey bu rafet ci télé bi ak ñi mu ko àndal ndax li ma fekk ci jataay bi ginnaaw bu ma nuyoo kilifa gi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite télé bi ñi ngi soog a toog jataay man ak moom ñi ngi soog a gisante ñi ngi soog a xamante naroon naa jël benn 10 minutes wax waaye damay commentaire du ma wax damay commentaire ci li ma fi dégg ndax ñun murit faw ñu delluwaat ci sunu cosaan li ñu tubaab bi gëmloo ak di ñu ko jàngal di ñu ko won saa su nekk faw ñu won ko ginnaaw te xam ne Sëriñ Tuubaa da ko wonoon ginnaaw moo tax moom li mu am gis ngeen jataay bii ni ngeen ko jataayee toog ci suuf li ngeen bëgg a wax lépp pourtant wax ngeen ko te jataay bi taaru na jataay bi rafet na murit dafa am loo xam ne mooy symbole fu ne yaa ngi doxal ci symbole fii ci Sénégal lay symbole yaa ngi koy incarné te yaa ngi koy doxal ñun murit suñ symbole mooy toog ci suuf loolu nag sëriñ bi sëñ Touba dafa am ñoo xam dañoo am nationalité ci yoonu murit am ñu ci am carte d'identité am ñu ci am et cetera yoonu murit fi mu ne li muy rëy rëy am na ñoo xam ne riirum yoonu murit képp moo leen tax a bokk ci murit yi waaye mënuñu laa wax maam ju ca bokk wala mag ju ca bokk wala ndey ju ca bokk ba àddinay tukki ñooñu riir yóbbu ci yoonu murit nag mënuñoo xam mukk lan mooy àq ak yelleefu yoonu murit àq ak yelleefu yoonu murit mooy jàng alxuraan xam-xam ak diine sëñ Aliou wax na wax bu am solo sëñ Touba kenn du ko yeb ci xam-xam kenn du ko yeb ci diine kenn du ko yeb ci juma kenn du ko yeb ci jàkk xoolal rek ñu ne la lu lislaam di ndamoo ci àddina sëñ Touba ko wax wa umóor yi xaddima lépp lu lislaam di ndamoo ci àddina ñu mën ni sëñ Touba ñaareel bi numéro la ci nekk sëñ Touba nee na gedd naa loolu lu lislaam di ndamoo rek ci àddina lépp loo xam ne symbole lislaam la ñu naan sëñ Touba moo ci nekk ñaareel bi numéro nee na gedd na loolu xam nga loolu moom point beneen bi mooy koo mën a gëm ci àddina koo mën a gëm gis nga nit ñaa ngi critiquer yoon wi ñu ci bari comme ni ko sëñ bi waxee léegi mais sama maam ëpp lu mu bind sëñ Touba
ci yonente bi wala moo ko ëppi juma wala moo ko ëppi jàkka wala moo ko ëppi daara fi ni kenn du ko ndamoo ci benn télé kenn ñemewu ko sax su ko defee nag ñun comportement yi ñu war a yor ñun murit kat bu nit ñuy jaawale ñi am et cetera ak carte d'identité ci yoonu murit amuñu ci nationalité dafa am murit am mariirandoo am marit am muraad dafa mel ni murit boo doon xool ñeenti araf la miim raa yaa deel sëriñ bi firee ko ni miim gi mooy muñ tawat yi jafe-jafe yi ku dul muñ doomu murit nee na raa gi mooy rafet njort ina ba'da sanni ismam nee na yaa gi mooy yaatu del gi mooy dégg ndigal nee na am na ñoo xam ne murit simple lañ waaye nag murit saadix am na ñoo xam ne amagun garaat boobu murit saadix saat gi mooy sabrun alif gi mooy imtisaalul awamir del gi mooy dawaamu alayhi mooy tarbiya foofu danaa fi am lu ma fi leeral tuuti lu xaw a xóot ci ni ko sëñ Aliou waxee rek dafa bari murit yuy nax seen bopp defee ne sëñ Tuubaa la ñuy nax xam nga nax sa bopp mooy lan li civil maanaam a bëgg indi civilisation ci yoonu murit tey boo doon seet fii ñi fi toog ñëpp kenn ku sa doom nekk ca daaree tarbiya tey boo ko doon laaj fi ni benn nit mooy tàllal loxo wala ñaari nit ñi ci am doom ñëpp ci école bi lañ koy yóbbu daaree tarbiya xewi na amatul xam nga tey boo demee toog ci jataay bu mel nii nga ne anakaan la ci sa doom nekk ca daaree murit jey tarbiya ñëpp dañu bank seen baram kenn du yëkkati de ça mooy dawaamaale yi sart boobu ci murit sadix gi kon amatul kon ñun li sëñ Aliou wax nañuy xam bu baax tey yoonu murit sëñ Sidi Muxtaar def ni bëgg naa jàkk yi fees de ngeen di julli ji waxtu juróom yi gisoo murit yi bu ndigal amee bu ñu joxee ndigal dañuy xool ndigal li gën a yomb ci ñoom moom la ñuy def tey bu sëñ bi ne woon bëgg naa bu ñu xëyee dëkk bi ne ñëpp sol yére yu weex yor ay kurus dëkk bi day fees dell ci yére yu weex tàll ak i kurus boo seetee ndigal yu xaw a diis yi metti yi dem leen jaama ji yàlla ci jumaa yi tey jàng alxuraan saa su ngeen xëyee loolu dañ koy sàggane ndax suñu Tuubaa daf ni ñett ku ci nekk ëllëg yowmal xiyaam doo ma gis du ma la gis ñett yi nee na kuy séq ak ku dul sa soxna dara yowmal xiyaam doo ma teg bët man sëñ Tuubaa beneen bi mooy ku dul julli fajar yowmal xiyaam doo ma teg man bët man sëñ Tuubaa ñetteel mooy ku xëy suba ba ngoon te jàngu alxuraan doo ma teg bët man sëñ Tuubaa ah sëñ Sidi Muxtaar mooy xalif général de Mouride am na murid yu ko mënut a gis fii ci kaw àdduna ji ñu nekk te ci kaw suuf la nekk ñu nekk ci kaw suuf lu tax mënoo koo gis amaana ki nga xam ne mbiram xam nga mbiru sëñ Tuubaa dama wax ni mbiru sëñ Tuubaa dafa aje jàngat am na ñoo xam ne entrée en sixième lañ ciy am ci sëñ Tuubaa am ñoo xam ne BFM am ñoo xam ne baccalauréat am ñoo xam ne licence am ñoo xam ne master am ñoo xam ne maîtrise ci domaine yi ñu mën a comprendre sëñ Tuubaa la wax tey bu fekkee nit ki dafa ñëw rek jébbalu ci yoonu murid ñu ne ko waaw sëñ Tuubaa nee na waaw laata ñuy sàkk aadama ak awa fekk na mu ko déedéet loolu aajewu ko nañ ko andil ci entrée en sixième bi mooy ñu jàngal ko lan la sëñ Tuubaa jàngale ci xam-xam andil ko tasawudu sixaar ak yeneen téere yooyu nga xam ne dafay jàngale tawhid islam ihsan ñu jàngal ko loolu ba formé ko ci loolu mu tàggatu ci xam-xam ban murid tey jii tey boo jëloon fii 100 personnes yoo jël benn nit a ci bind téere laa wax di téere fii ñu toog am na ñenn ñoo ci mën a miraas est-ce que mos ngaa dox ba gis association sang néew maanaam ndaw lu am 25 ans sang néew tey boo ko doon wax fii kenn du tàllal loxo xam-xam boobu amatul ñenn ñoo fi mën a miraas tàllalal sa loxo amatul ñëpp gedd nañ ko daw wuti àddina rek ak i kër ki oto loolu bu sëñ Tuubaa ñëwaatoon suñu biir ñun ñëppay rus te amuñu xam-xam jànguñu taalifuñ jaamuwuñ yàlla tamit taxawal rek la ñuy liggéey fëgg sab dënn civilisation jaay taar loolu du mbir mi loolu la ñëpp gëm ni moo am tey boo gisoon sëñ Tuubaa li mu formé yoonu murid usnu tariqati al imaanu bi tawhid wal islam bil fiqhi wal ihsan bi tasawufi la sose woon yoonu murid amul leneen lu ca dolleeku ku ci dolli loolu yaa bëgg lu ci dolleeku waa tey del xool ci domaine yi tey
boo ne woon ana ban ndaw fii ku fi tabax jàkka tàllal sa loxo kenn du tàllal ku fi tabax jàkka tàllal sa loxo déedéet man da yor naa 1250 jët ko sëñ Sidi Muxtaar pare naa ca ñaata ci at mi lan nga defal sa soxna lan nga defal coro bi nga am ci koñ bi déjà loolu ci la nit kiy dund defe ni mi ngi liggéeyal sëñ bi di nax boppam ba ëllëg yow ma la xëy am dee lu yàgg nekk ci bàmmeelam lu yàgg di fa xaar Sëñ Tuubaa lu yàgg Sëñ Tuubaa du fa jaar du fa yónnee loolu mooy li am. dañoo wax ci jàngkat bi ñu doon suñ Dramé mii léegi sànq ni ci kii bi lu am solo xam nga am na ñuy def xasida Sëñ Tuubaa am na ñu koy commercer parce que ñu am na yoonu murit dafa ku nekk ci fànn ba nga mën a jaaree sëñ bi ba porox la ko ngir mën caa tedd ñii ci dóor sëñ bi ci lañ dëkk ci dóor sëñ bi ci ay dóor lañ dëkk ba mën a tedd ci sëriñ bi ñii ci xasida Sëñ Tuubaa yi la ñuy jaar ba tedd ci Sëñ Tuubaa ku leen sopp sax ngir xasida yi ñu far la def soxna wala ñu far la def ab coro bu nekk ci koñ bi est-ce que ñoom xam nañ li tax ñu leen di sopp est-ce que xam nañ xasida Sëñ Tuubaa yi tax ñu sopp leen wala déet bari na ci domaine yoo xam ne tey dangaa wax lu am solo kii dafa wax lu am solo ana lan nga defal Sëñ Tuubaa question la boo xam ne ku yàlla bind mënoo koo tontu fii ñu toog ku ko mën jël risque nga tontu ana loo defal Sëñ Tuubaa doon na neex la li nga ne maa ko tabaxal jumaa ji nekk fii ci sama xaalisu bopp maa ko ñaq li ma am ci at mi yëpp bu doonte ne 40 000 la 35 000 yëpp dama ko jël di ko dajale ba mar a tabax jumaa ma tabaxal ko Sëñ Tuubaa jumaa mosoo koo def sa maam mosu koo def sa ndey mosu ko def sa baay mosu koo def amoo benn symbole ci yoonu murit lu sa baay mos a def wala lu sa yaay mos a def ci yoonu murit lu taxawul ñu koy laal amul. voilà 1000 francs dafa yomb gis ngeen kii fi nekk di sëñ Sidi Moxtaar nañu xam bu baax li mu am da koo liggéey te nit ñaa ngi coow di mbele la liy wax rek waaye ma nga ci la mu war a nekk nit boo koy roy da ngay gont ci moom wala nga xëy ci moom xool la muy def nga xëy ca wala nga xool la muy def nga gontu ca tey ban murit fii nga mën a fat ci ab néegu 24/24 te yëppatiwul téléphone yu bon yi WhatsApp yeeg dégg nga maam ni ñu koy waxee Facebook yeeg yooyu tubaab bi jël na temps bu bari ci ñun temps bu bari ci ñun suñu ñu ko bañ tey li ma lay exemple bu gàtt xëyal rek nga baal ma ci benn fan nga ni mboolem lu tubaab bi loolu yëf yi tubaab yi laal bis ñi ko tey dama koy muñ dans 24 heures defal loolu benn suur li tubaab bi defar muy téléphone bi muy lépp loo xam ne tubaab bi defar na ko du cosaan yëf yi maam yi bàyyi woon ma bàyyi ko 24 heures léegi nga xam li tubaab bi gañe ci yow ku fi mën a bàyyi téléphone 24 heures amul ci ñun ñi toog fii te mooy tarbiya maanaam bi ma doon wax ni dawaamu xale yi boobu ma doon la wax ci laa nekk ba tey ndax téléphone day wàññi tarbiya sëriñ bi saa soo ko soxlee da nga koy woo téléphone boo gisee taalibe yi ñu ci baree bari jàngaluñu leen taalibe moo tax li tax jàngaluñu leen ko mooy jàpp nañu ku jébbalu ci sëñ bi am xar wala naga tax nga jébbalu ci sëñ bi bu màggal Tuubaa ñëwee wala mu am événement damay dem ci sëñ bi jox ko samay xar jeex na xamoo tarbiya wuñ la tarxiya wuñ la tasfiya wuñ la taxliw jàngaluñ la yow lan nga bi nga jébbaloo ci sëñ bi lan nga jébbaloo ci sëñ bi dangaa ñëw ne ko jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira ci lan ngay liggéeyale sëñ bi tey fii ñi fi toog ñëpp ku ne am nga sëriñ mais kenn mënul laa wax ci ñu toog fii kuy toog ak sëriñam 24 heures fii kenn mënut a talal loxo te am ngeen sëriñ parce que temps boobu bu ñu toogee ci ñoom dañuy xat dañuy yàkkamti temps bi jeex ñu dem kon dawaamu alayhi léegi amatul toog ci sëñ bi 24 heures toog ci sëñ bi benn minute wala ñaari minute wala ñetti minute bu kër ga taxee nga war koo defar wala li nga war a liggéeyal si wala mu sant la dara wala nga toog ci di jàng wala di tërbiyewu ci moom wala ngay barkeelu ci jataay bi wala nga am looy roy ci moom amatul léegi jébbal bu simple la ñuy def sëñ bi jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira ñaanal ma dama nekk ci football bi ñaanal ma dama nekk ci mbiri di lam am liberté ci sa bopp loolu mooy li fi am ku ne yilif sa bopp nag fii àddina fii nii toll nii ku ne yaa yilif sa bopp moo tax delloo woon sëñ Tuubaa njukkal delloo woon sëñ Tuubaa wax nga ko sànq sëñ Tuubaa ni ñu koy delloo njukkal mooy nga sax ci jaamu sunu borom bu ab naar jóge woon ca Arabie Saoudi ñëw ni cëpp Sénégal murit bu mu njëkk a dajal waxuma la ñuy tànn diw di ko génne de
murit bu mu njëkk a dajale bu dee cëpp rek am masala mu mi laaj ci lislaam murit booboo ko war a tontu yow subbaanu in xiftum xajal ba ko Sëriñ Tuubaa yi wax fa qaddimoo taaluman alal amal mooy jamono ji gis nga gars yi ni ñuy attaqué fi mu nekk nii mais ñi ngi ciy génn parce que borom xam-xam yaa ngi fi mais tey ji borom xam-xam yi nañuy xam ne dañuy faatu am na ñuy dee bu ngeen xoolee ci weer wi wala ci at yi ci ginnaaw gars yi borom xam-xam yaa ngi wàññeeku ku amul xam-xam moom tekki woo dara ci lislaam ba faatu dañ lay considéré parce que loolu defal lislaam yow da ngay yàq ci lislaam mais defar loolu lislaam dara ñaata nit ay faatu suuf di leen jooy parce que li tax suuf di jooy lan moo tax suuf di jooy bu ay nit génnee ci àddina suuf di taxaw di jooy asamaan di jooy parce que perte nañ ñaata nit ñooy toog fii di dundal guddi di julli ba fajar ñuy julli fajar jàng alxuraan dem déedéet nelaw rek Sëñ Tuubaa doon wax juróom-ñaar yi boo bëggee yegg ci suñu borom juróom-ñaar yi ma lay bëgg a tuddal képp koo gis ni mi ngi koy def xamal ni bu ne dama bëgg yegg ci suñu borom di jëm ca yoon wa nee ko sëñ bi sa ba nga toog noppalu ndax doo yegg juróom-ñaar Sëñ Tuubaa nee na képp koo gis mu bari nelaw maanaam koo xam ne nitu nelawkat la ba àddinay tukki du yegg ci suñu borom nee na beneen bi mooy nit ku bari looy lekk maanaam ab lekkkat koo xam ne dafa bëgg lekk nee na bu ñëpp waajee jëm ci sunu borom ngir bëgg a yegg moom na xam ne du dem ndax mënta yegg beneen bi nee na ku bari wax koo xam ne foo ko fekk parler rek lay def wax rek lu ñor mu kii beneen bi mooy ku dul wéet nee na koo xam ne toujours nekk ci nit ñu bari da koo neex toujours nekk ci nit ñu bari da koy neex beneen bi mooy fen gis nga boo gisee yàlla naan la am la anna jahannama àjjana sawar day fees nit ñi naan waaw lu tax yàlla wax loolu te wax na àjjana day fees lu tax yàlla di ko wax xam ngeen ni fen bu ko nit defee benn yoon dem ci nit fen benn fen xam ngeen ni malaaka mi day dem ci sunu borom ni ko diw doomi diw ak diw damaa fen démb wax yéen jànkar yi wax ne dañ koy bindal juróom-ñaar fukki ñaawteef bu nekk nu muy toll bu ñu ko doon xayma moo ëpp saal bii ñu nekk benn ñaawteef bu nekk léegi ñu ful ko ba muy 70 fois ci ay ñaawteef yow nga def ko lu mat fukki yoon ci weer wi ci fen yu mel noonu léegi bu ñu ko fulee nu muy toll day toll ne Dakar léegi yow noo ko mën a tuubee yow noo ko mën a tuubee ci at mi noo ko mën a tuubee ci ñaari at noo ko mën a tuubee ci ñetti at léegi bàkkar yi nag di renforcer wu jëw ñëw tegu ca rambaaj ñëw tegu ca njistal ñëw tegu ca naw sa jëf ñëw tegu ca léegi loolooy tax jullit bi daanaka buy dund fi mu nekk nii mën nga ko considérer comme matum sawar du ko nangu nag tey boo gisee bi nga xëyee da ngaa ndékki ci jëw ba doyal ndékki ci fen ba doyal ndékki ci rambaaj ba doyal ñëw toog ci jataay bi kenn xamewu la te loolu moo fi ni Sénégal tey boo gisee jàngi Sëñ Tuubaa boo gisee mu naan la boo xëyee del jàngi alxuraan dem leen jàngi xam-xam di leen moytu ko lii moytu leen ay jataay jëw rek lay bañ ak rambaaj ak ngistal ak fen kon dana gàttal wax ji di tënk foofu wax yi te xam ne sawara metti na lool te bàmmeel metti na lool te bàmmeel bi gën a metti mooy nga am ci 24 heures ba am ci ñetti fan te bàyyib Sëriñ Saaliwu Mbàkke teewu fa jàppale dimbale ndax toujours positif yi la ñuy wax du ñu wax négatif yi mukk ñun murid yi dañoo bëgg lu yomb waaye Sëñ Tuubaa moom kenn nattablewut ni jël nit yóbbu ko àjjana naanum ndox ko gën a yomb loolu ñëpp xam nañu waaye kan lay yóbbu àjjana Sëñ Tuubaa xam nga wax naa ko sànq buñ naan lislaam ji sànku ji woon na Bàmba ko génne ci biir yi noonu benn sëriñ moo fi amoon te mooy Xaadim Rasul dañ naan lislaam sànkul ñi koy dégg nii dañ naan lislaam nu mën a sànkoo téere bi fi rasulullahi bind andi mi ngi fi ñi ngi def lu baax xam nga tey boo demee ci alxuraan kan la alxuraan jaral fii ñu toog tey koo ci dem këram ñi tabax nañu kër waaye boo fa demee doo fekk néegu alxuraan doo fa fekk sax lal boo xam ne jamaa la wala or bu mu teg ay xasiida wala alxuraan déedéet ñun dañuy fooxal Sëñ Tuubaa rek bu dëgg neexee dañuy fooxal sëriñ bi rek sëriñ bi nag li tax aw turam di yëkkati ko waxtu wu nekk ni ñuy defe ne moo di yee koy wutal promotion déedéet karaamati kitaabu man rafaani mooy alxuraan bi ñuy jàng mooy yëkkati Sëñ Tuubaa ku bëgg promotion Sëñ Tuubaa daanu carrément da ngay fexe ba àddina ba ñu jàngate alxuraan boo koy def rek 24 heures ngay gis Sëñ Tuubaa du maanaam wàcc ba nekk ser waaye li feeg ñi ngi jàng alxuraan araf wuñ ci jàng Sëñ Tuubaa am na lu mu ca am muy yëkkati turam defaral ko lépp lu mu bëgg alxuraan Sëñ Tuubaa da ko fekk ci benn barab mu wéet
Sëñ Tuubaa jël engagement jël ko alxuraan ni bàyyi leen ma fi ma nekk fi ba ëllëg yow mal xeyaam man la yoog bépp jullit ndax da ngeen maa sàggale. Sëñ Tuubaa insisté ni ko ñooñu daan la wax loolu du ñu manta du ma ñoom dama bëgg nga nongul ma li ma la wax. guddi gi alxuraan njëkki fanaan kër Sëñ Tuubaa alxuraan ci Sëñ Tuubaa la njëkk gisee ñu koy teg ci kaw di tëdd ci suuf loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a gisee teg alxuraan ci kaw tëdd ci suuf boo mosaan am alxuraan da nga koy teg ci nu ñu ko waxeeti ni ñu teg ci kaw ñuy jàng wolof wala cosaan xam naa sax ñu ko xam bariwut fii kaggu lañ ko daan teg ci kaw wala ñu teg fenn daa tëdd ci lal bi lal ba mu nooy Sëñ Tuubaa moom dawul def loolu day lal bi ba mu weex tàll mu fab alxuraan teg ca kaw misk sanfraan xeeti parfum yu seer yooyu di ko pompe alxuraan naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi loolu Sëñ Tuubaa lañu ko njëkk a gisee loolu tax alxuraan nag ni raama kitaab bu kawnuhu mahimida tafaruqin wa humuri xat qabila alxuraan nangu naa léegi Sëñ Tuubaa moom alxuraan na ko sàkku ci Sëñ Tuubaa raama kitaab kawnuhu mahimida tafaruqin wa humuri xat qabila reer na Sëñ Tuubaa ni alxuraan contrat bi ñu am ëllëg yow mal xiyaam ba ñuy dem àjjana maag samay taalibe dañuy ànd moo alxuraan moo koy gunge biir àjjana rafaqatani musayhan lil janna daaril xaraari wal munawwal minna moo tax fi ni kuy kalkin Sëñ Tuubaa ci am xel wala ci ay njàng wala ci ay doxalin nii da ngay nax sa bopp Sëñ Tuubaa boo ko bëggee nopplu da ngay def ni ko yàlla def da nga koy def te xam ne kiimaanul suñu borom la nga noppalu fi may tëje nag mooy ku bañ Sëñ Tuubaa yaa ngi ci problème bu rëy ndax moo wax ci xaatimatu munaajaati da nga nekk ci problème waaye nit ñi dañ la war di la soowee di la dimbali bari waaye na koy gis mu bañ Sëñ Tuubaa ñu naan nangam daa bañ Sëñ Tuubaa sax ëpp nay biral ndax nangam daa bañ Sëñ Tuubaa mooy kii nitug sawara la mën nga koo jàkkaarloo moom ne ko nitug sawara nga Sëñ Tuubaa moo bind ni lam yanhu du jublu saati sama jëmm man Sëñ Tuubaa jaali bu niiraani koo xam ne yaramam sawara da koy xëccoog man du nangoo jublu sama jëmm kon képp koo gis mu bëgg Sëñ Tuubaa sax xel war naa dal ci moom xam ne kii nitug àjjana la gis nga bàmmeel bii nit ñi ragal di ko xalaat ku nekk ca la Sëñ Tuubaa santaane moo lay dàqal nga nekk ci kaw suuf wajaha rabbiya lahum bil intihaa'i ba'dal mamaati moom engagement yi mu nangoo jël la kenn du jël te dafa xam sunu borom dund ak sunu borom jaxalta saati fi saatika loolu du lu ñuy nettali ñooñu ñi am licence ci Sëñ Tuubaa lañu koy nettali xam nga buñ ne la laata ñuy sàkk aadama ak awa Sëñ Tuubaa nee na laata ñuy sàkk aadama ak awa fekk na yàlla sàkk ko juróom-ñaar fukki junni at la ma nii maakaana xab lal xaw asamaan ak suuf laata ñuy teg di installé asamaan ak suuf fekk na yàlla sàkk la loolu comme licence Sëñ Tuubaa nga koy waxtaanal ngeen baal ma tëj ci xasida yi mënuma sa ñàkk bañ a tëj xasida yi miracle la xam ngeen karaamati xattu yët yi la wax wali jazab ahsamuhu rabbi fan jazab mooy gaa yi doon wax ci wax xasida xam nañ xam nga loolu may lan gaa yi nanguwul ñu jàng xasida yi dafa am benn naar bu mos a di gaa yi nii ñi def rek ngeen lajal ko lool rek mu dem ci sëñ bi ni ko yow sa murid yi dañoo alxuraan sa xasida yi lañu gën a fonk ci alxuraan mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne damaa gis li ñu koy jàng duñu ko jàng alxuraan Sëriñ Tuubaa ni leen ni ko waaye da ngay dem sa kër bu guddee dinaa fa yónnee tontu la guddi jot mu woo kenn ci mag yi duy boolu pepp yónnee ko ne ko boo demee na ko na ci reer te bu ñëwee ma tontu ko naar bi nee na ma ñu jox ma ndab li ma ubbi ko yem ci pepp bi waa ji ñëwaat di jël si bool bi ne ma ndax sëñ bi nee na reer nga ma ne ko sëñ bi nee na ndax reer nga ma ne ko kii sëñ bi daa jaawale ndab yi yow ndab yi la sëñ bi doon andiloo da nga koo jaawale li am pepp la daal di indiwaat pepp ma sëriñ bi santaalu pepp ma ñu defaral ko pepp ma defal ko cere soq ko def ko cere ba mu mat ñu yóbbu ko ni ko nee na boo ñu nga reer ci sa ba noppi mu ñëw ñu yóbbu ndab li ba noppi naar ba ndaw li demaat ni ko ndax nee na rek mu ne ko bu baax sax mu ne ko nee na nga kaay bi mu ñëwee mu ne ko yow loo wax mu ne ko sa taalibe yi laa wax ni dañoo gën a fonk xasida ci alxuraan mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko li ñu koy jàng daa bari te duñ ko jàng alxuraan
sëriñ bi ni ko waaw yow de da nga neex a tontu ni ko naar reer bu njëkk ba ma la joxoon lu tax reeroo ca mu ne ko dañu koo jaawale woon mu ne ko lu nga joxoon mu ne ko am pepp mu ne ko reerum ñaareel bi lu tax nga reer ci mu ne ko cere la ma reer ci ba suur mu ne ko mu ne waaw mu ne ko ba yaa ngi bàyyi xel bu baax ne reer bu njëkk bi ci reer bu mujj bi la jóge reer bu mujj bi ci reer bu njëkk ba la jóge sëñ bi naar bi ne ko waaw mu ne ko lan moo tax mënoo reer ca reer bu njëkk ba mën a reer ci reer bu mujj bi naar bi ni teg mu ne ko li ñu ko defar ba noppi ci moom a tax nga mën cee reer mooy xasida yi karaamati xattu yedd yi mooy karaamaam xam nga yonente yi alayhi salaatu wasalaam ku ne am nga karaama xam nga karaama léeg-léeg nit ñi naan jërta nettali karaama képp moo jar a nettali lu dul karaama kenn waru ko nettali fi mu nekk nii li waa ji wax naan mbirum Sëñ Tuubaa yenuwut maanaa nit buy gëm day gëm lu yenuwut maanaa doomu aadama fi mu nekk nii gëm lu yenu maanaa ak naafeq mënu ko weesu ma xamal la ko tey nit booy gëm da ngay gëm lu yenul maanaa waaye lu tax yàlla sàkk ko amul ndey amul baay wala war sàkk ko amul ndey wala war sàkk ko am ndey te amul baay Isa jékki-jékki jóge fee ni waaw sama doom a ngi nii te amul baay de nga yi gëm amul lu lislaam mos a wàcce ci àddina lu yenu maanaa nit di ko gëm lu yenul maanaa la ñu war a gëm te loolu kenn jiitoo ci Sëñ Tuubaa mbiri Sëñ Tuubaa yenuwut maanaa moo tax ku koy teg ci maanaa wala ngay teg ci xel da ngay réer dégg nga moo tax yonente yi ñee taw mooy seeni karaama nanga mooy seeni karaama lu tax ñuy wax bañ ñuy nettali karaama Sëñ Tuubaa te léeg-léeg nga dégg ay xista yu baree bari ci yeneen ak ñeneen su ko defee karaamati xattu yeddi wala gise ensuma rabbi fan jasam karaama ji mooy kan moo mës a gis ñetti nit yu mës a toog ci àddina ba àddina sosoo ba tey nag laa wax ci ki yàlla njëkk a sàkk ba ki mujj a sàkk kan moo mës a gis ñaari nit yu toog di kuréel xasida c'est le miracle te du amati xam nga Sëñ Tuubaa moo ni man ni ma yàlla def garanti baa ngi nii ku ngeen gis mu gën maa siiwati li des ci àddina du mat Sëñ Tuubaa loolu mooy garanti bi gën a simple maanaam nit du ko gën a siiw nit du ko gën a xew nit du gën a liggéeyal ci yonente bi ci li des ci àddina bu ñu neexee ñu tëdd nelaw moo tax gaa yi ku ne nag fa nga bokk faaw nga wut promotion ak luy dundal kër ga waaye boo tëddee wéet na nga xam ne Sëñ Tuubaa képp fi nekk wallaahi kon nag beneen bi mooy xasidaam yi neen da cee dëxëñ mbootum laa ilaaha illallah ila tawali fi yaqudullaha asraara laa ilaha illallah mbootum laa ilaha illallah nag foofu lay duggee ci seerafal te ñaan dégg nga loolu la bëgg leeral tuuti rek ci mbootum laa ilaha illallah moom tuuti rek benn minute rek ngir Sëñ Tuubaa nag ngir Sëñ Tuubaa rek waaw nañ ñëpp bàyyi waaw bu kenn joxeete dara waaw ngir Sëñ Tuubaa lii may wax moom a gënal li ngeen may jox waaye daa am lu ma bëgg a leeral tuuti nit ñi bàyyi ko xel te boroomi xam-xam ñoo may déglu may wax en direct boroomi xam-xam yi di ma déglu te lu ma wax bu yënwul maanaam na ko borom xam yi xëy weddi ci télé bi leen neex te li may wax nii dana réer ñu bari ñu ko mës a xam gis nga baatub laa ilaha illallah may leen ma rek foofu lay tënk ci seerafa rek lay tënkee foofu rek lay tënkee benn minute du ko weesu laa ilaha illallah gars yi jàng yi ay conférence kat ñoo toog di ma déglu wax nañ ni bu ñu doon peesee laa ilaha illallah maanaam ni mu toll ci dayoo mi ngi mel ne nga jur juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf nga teg ci balance teg mbootum laa ilaha illallah ci balance mbootum laa illallah da koy wat seerafa la saxoo ko woon inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar lu ci borom xam yi teg waaw wala sikrullahi akbar gaa yi naan sikrullahi akbar daan du laa ilaha illallah mooy jàngal xaan dañu koy firee nang déedéet baat bi ñu xam mooy laa ilaha illallah mooy sikrullah buñ naa fiq sëñ bi ku ci man seerafal na taxaw ni maa ci mosa man seerafal xam nga loolu rek mbir mu leer la beneen bi mooy naar boobu ma leen di wax dafa yendoo ak seerafal ni ko gis naa la teraanga ju ne nga defal ma ko waaye julli woo seerafal ni ko te mal farqu bayna al muslim wal salaat al muslim wal kaafir as salaat seerafal ni ko doom xam nga li nga wax bu baax mu ne ko waaw ab jullitu ko bi yéefar julli képp leen tàqale te gis nañ doo julli mu ne ko jàng alxuraan bu baax mu ne ko waaw mu ne ko waman yaxmal
min as-saalihatin min zakarin wa man yaxmal min as-saalihatin min zakari aw unsa wa man yaxmal min as-saalihatin min zakari aw unsa wa huwa muumin nee na képp kuy def lu baax ab jullit nga te ñooñu wahum yadxuluna al jannata ñooñu dañuy dem àjjana directement wala yuslamuna naqiran te duñu toñ suñu borom dara fa ulaayka yadxuluna al jannata wala yuslamuna naqiran duñ leen topp dara. julli googu dana am lu ma ci leeral ba tey nga tax ma koy leeral mooy bari waaye na kuy dem ca jumaa jee julli ndax yàlla boo xoolee am na boo xam ne sawara sax da ko ci far diggee ci julli am boo xam ne nee na danaa la effacer ñaawteef yi rek laa lay effacer waaye bi yóbbu nit àjjana nag laa leen bëgg a wax te yéen boroom xam-xam yi xam ngeen ko fi ni doon luqartee ba dégg fenn fu yàlla wax salaat digge ci àjjana directement baatub salaat inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkar foofu la ci yem tanha anil fahsaa'i wal munkar dina leen dindal seeni ñaawteef waaye diggewu ci àjjana foofu baatub àjjana sax boo xoolee la ca kanamam lépp a nekku fa nga ñëw ci arrêté lazi yukkasibu bi dina fa sarik la ci yadduhul yatim wala yahudu ala taamil miskin fa waylun lil musallin kon bee sawara la waaye benn bi mu digg àjjana su fekkee ñiy julli nañ ci xool seen bopp bu baax bu fekkee ñang juróom benn étape yi yépp ñi ngi koy def ñu xam ne bu ñu dee àjjana leen jëm suñu ko deful nañu bàyyi critiquer ñi ñàkk ba ñu julli qad aflaha al mu'minuun allazina hum fii salaatihim xaasixuun mooy première étape ci nit kuy julli ndax fii salaatihim xaasixuun contrat lay doon ci biir jumaa ji wala ndax boo génnee sa biir kër ba kere nga yegg sa biir kër wala c'est toute la vie la wala sinon man ni lax bi moo doon deuxième étape bi ragal nga yàlla waaye waxi caaxaan bu fekkee nee nga allahu akbar waxi caaxaan da nga koy dindi ci sa bopp wala sinum li sakkaatim fa'ilun mooy troisième étape bi bu nit di julli ragalul suñu borom bàyyiwul waxi caaxaan sakkut asaka mokki ñàkk bi ñu julli ñooyam wala sinuhum li furujihim aafisun mooy quatrième étape bi illa ala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin faman yattaqi wara zaalika fa ulaa'ika humul haadun wala sinuhum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun mooy cinquième étape mooy ñiy fenkat yi ndekee kon boo jullee tisbaar ba noppi boo fenee ci bëccëg gi yaa ki julliwut yéen yem kon boobu mooy juróom-benn étape bi wa ahdihim raa'uun wala sinuhum ala salawaatihim yuhaafizuun kooku mooy juróom-benneel bi étape ulaayka humul waarisuun allazina yarisuuna firdawsa soog a ñëw hum fiha xaalidun juróom-benn étape yi bu nekkul ci yow li nga julli saye boo yàgg ki julliwut yéen yow nañu bàyyee ginnaawal mbiri nit ku baax te yéeneente jàmm sunu xol yi ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala yaa leen yàlla taxawu yaa leen yàlla sàmm yaa leen yàlla defal sahaadatu daarayni li ngeen nekk nii sax leen ci te xam ne naam gaa yaa ngi doon wax léegi tàng na lool nag waaye jàmbaar ngeen Sëñ Tuubaa mi sos yoonu murid bi dikkaatoon xam ne ay jàmbaar piir ngeen loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax murid yi ay jàmbaar piir lañ kenn du murid yi loolu lu mat a bàyyi xel la murid yaa ngi ci xasida ya murid yaa ngi ca jumaa ya murid yaa ngi ca jàkka ja waaye soññee day lu munta ñàkk waaye ay jàmbaar piir ngeen na ngeen gën a góorgóorlu te gën a jàpp sëriñ bi te gën a kennal sëriñ bi te def seenu njub ak seenu ragal yàlla seenu njub seenu njub ak seenu jërëjëf seenu njub ak seenu ragal yàlla jërëjëf kon de ñoo ngi yem lépp foofu kàddu yi ok jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant yow it ñu ngi lay sant ci kàddu yi jërëjëf sëñ Sërif jërëjëf jërë ngeen jëf ñu bàyyi rek ñu ñaan jërëjëf kon dañuy ñaan rek jataay bi rafet na yàlla na ko sëñ Touba nongu
te ajal leen ko fu yàqu yëggul te fas yéene ànd ak yéen nag ci liggéey bi waaw liggéey bi ñoo ngi ci biir liggéey bi ñoo ngi ci biir su nu ko waxee mooy tàbbi nañ ci biir fas yéene ko ànd ak ñun lu dul sëñ Tuubaa ñoruñu dama wax ni bismillaahi maa ngi door man Jili Mbàkke Sibtu Lamin maa ko woy sëñ Tuubaa Baye Fallou Cheikh Sidil Mokhtar mooy santati Xaadim Rasul bu nu ko santul góorewul ndax li ne ci ñun moo ko ci def guddeeg bëccëg dañoo war a wax jërëjëf Xaadim Rasul tuubati nañ jéggulu nañ tuubati nañ toppati nañ ci sa ginnaaw loo ñu digal ñu daal di def loo ñu tere ñu daal di baax jëfe ndigal bàyyi tere la waa kër Bàmba fas yéenee def ko am leneen jël ko te dem te bàyyi noo Xaadim Rasul sunu julli yii ak sunu woor yi def nañ ko addiyee Xaadim Rasul loolu ñu nar a faye tey ak ëllëg def nañ ko addiyee Xaadim Rasul te bu yowmal xiyaamee faw dañuy dem àjjana te suñ këri àjjana yooyu jox nañ ko addiyee Bàmba Xaadim Rasul day mel ni lii lépp dara warulu ko rek du dul ñaanal suñu jëwriñ ji suñu jàmbar ji ndax yàlla dafa dogal bi Serigne Saliou radiyallahu anhu matale ab liggéeyam dañoo dem Touba siyaare ji Serigne Moustapha Massamba xam naa ni mu gisee murid yi ak niñ meloon ci Serigne Saliou mu ne xam naa de daa mel ni jaaxle ngeen lool de ñu def tekk di ko déglu xanaa jaaxle ngeen lool de ñu def tekk di ko déglu mu ne ma xamal leen ne Serigne bi bàyyiwul ba tey mu doogu lijjanti boppam noppi ni ci boppam njëkk tey loolu dama ciy jubloo suñu jàmbaar ji ñu suñu borom tawfeexal muy sëñ Cheikh Sidi Muxtaar maanaam tiinu ci suñu borom ñaan ko mu yàggal ko fi moo war a liggéey bi rek du leneen ndax bi yàlla dogalee ren mooy juróom-benneel bi at ñu di ko def waaye daaw la ko sëriñ bi def ci suñuy xel xam nga moom lu mu namm moo koy dogal ca nam ko soobee bi yàlla dogalee xalaat bi am ñu def ko daaw tàmbalee ko ci xasida ak Minanul Baaxil Xadim muy sëñ Tuubaa ñu jànkoon ci lim bu tollu ci jim ak lu toftal junni ak lu toftal sëñ Maam Cerno Maara ngi nee toog ren bi ñu ko defee ñu jàng ci juróomi junni ak juróom-benn téeméer yu manqué ñaar fukk keroog gaawo bi ba ñuy dem di ko leeral fi liggéey bi toll lépp nag ci ñaan yàlla sunu borom mu gën ko fee yàggal te gën koo dolli ak wér waaye ñaan ci sunu borom naa lim naaral sëriñ bi yëpp mu àggale ko ci jàmm waaye suñu ali nag daa am lu mu ci dolli woon dafa ne nañ ñaan yàlla mun naa lim naal mu àggale ko ci jàmm waaye ñu ñaan sunu borom mun naan yeneen naan ndax terewul dara tey siir bi loolu rek lañ ci fas du leneen kon day mel ni sant nañ mboole seen ku ñu tudd ak ku ñu tuddul sëriñ bi gis ne leen noo ngi ñaan lépp nag sëriñ bi nangu ko te dëppale ko ngërëmam suñu soo xam ne ay bayit rek bu ko defee ñun ñëpp ñu maase taalal foo mën a nekk sëriñ bi ñaan wasalli ya gaffaaru wal tusallima ala allazi bashara man taallama wasalli ya gaffaaru wal tusallima ala allazi bashara man taallama al mustafa wal mujtaba al mualla wal ali wal ashaabi yaa man xalla wahab li taalifa wa tafhiima wal yumna fi kulli bi ibrahima wasalli yaa qahhaaru wal tusallimi ala allazi yajulu duja bi qalami al murtada al azka al muzakka al atqa yaa man bi jaahi fataqtarratqa waxfad bi dikra wa kasir ajri filaali wal aati bi xaqil hijri bi kulli xarfin min tihil xuruufi bushaaratan yanmu biha maaruufi barke Borom Tuubaa bismillah لا إله خيره يا من هداني دون شر خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من هداني دون شر خيره صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا
آله وصحبه والأنبياء واذكر به المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت بسماك بدء يا الله يا من لا إله خيره يا من هداني دون خير خيره صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحبه بلا انتهاء وكن محيسني بحق العسبلة وانشر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مدير والآل وصحبه ومن يطيع وانصر علي بركات الفاتحة واجعل خلامي خير باب الفاتحة وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت السلما وهو الذي سميت بالضياء والآل وصحبه سر الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من